mboma e dari tawe dari ko personnel ni ka ko taxi ko woni wona ya hewto kama e jawi may anday natunga yara yayo na onno yarete e mimmi do marisi fristis sanis vitalis ko dimi yarata hayona nene akemi yalta baba akemi yalta ko yata wo hande ko marata simi yawo ama hayona ino dombo ma woni tumande mo yari yayoni metay pas me sula yayona metay pas me yara yayona wadu ayona sawadai wadu ayona sawadai wadu ayona ajonna sa ebi okazio wadu ayona ajonna mi wada ayona ajonna wadu ayona ajonna sa ebi mudina de fiju ayona aisita ya mai ko kanyo nyamata sa woni lando lady kolla kame aisita ya bolli ke kodolu tata sa anyi yimbe ma be bugo yesoma aisita ina sati tungare wana mi wada ayona e yida yombebe e nganya bombebe mi wada ayona ino dombo ma woni tungande mo yari ayoni ente pas e sula ayona e mi wada ayona moda kuku weltike yi modu kuku no haray ko kundo woni weltaki bomba woni pullo mi free yo aro fimmita ko biya anda itaye bite sayara yaru ayona sahebi okazio wadu ayona ko biya anda itaye bite mi wada ayona da fala yo yarwa yona abanda da lanzitis esanis e vitamis dinko gine bisau di heboto kawiyete pefin ndari de bono ndara gorko ay télévision men Jama TV ko de télévision Jama TV télévision keso ardo kadi FM labado e programme ji moddudi e piji den dawrma en tout cas communauté wadma bezonni kon télévision addu den hande kadi ko indamo Jama TV hannon dimanche le 27
mars la 2022 walla donc wonde ngawtude o télévision men wiyeteɗo Jama TV donc Jama TV noon ko wonɗo ɗo wonɗo ɗo e Wakam ko wiyete cité ensemble ko ɗon Jama TV woni donc Jama TV haray ko programme ji bossinde jogiti wono anndanɗa hoorema c'est-à-dire émission ji no woodi wono ka sport ka culture ka diina ka c'est-à-dire kala ko concerni émission ji ɗin haray no woodi ka ɗo e Jama TV hande noon wonɗen e wadde ouverture télévision men on depuis pendant presque ka sa daari ka chaîne YouTube Jama TV walla ka Guiɗo Jama production a taway depuis ça fait 12 ans 13 ans 14 ans haray e projet on faydari waɗede mais ko hikka ka l'an 2022 ɗo Allah waɗi yo hunde nden wonu par ce que hunde fof hunde ko so tawi hewti si yomba donc hande noon avant tout d' abord ko juste immigration on wonɗen andingol Jama on télévision on hewti télévision on ari ni ka page Facebook pardon ka page Facebook ni ka YouTube ka Instagram ka TikTok e kala ka falɗa ndaari télévision a daara e mo ha joɗɗa ka salon ma kadi daara télévision on si Allahu lan ɗon jaaɓi haray koye ɗum woni kono ɗum noon hombo noon woni ko créé o télévision ɗo ñakkata yewten fi makko mais avant que yomi yewto fi makko d' abord mi aray par ce que tawi walla assalamu aleykum ñiɗi deggu ɓiɗi seetan safo seetan Jama TV par ce que Jama TV télé loo xamante ne bon intégration la lépp moom amul kii amul naa amul ñe ñëppew moom donc suba soo leen xoolee plateau bi da ngeen bon li leen di wax daal da ngeen di xam léegi parce que bon y a Sisandea y a Cheikh y a DJ Bouba et Amadou Badian donc ka ouverture e salminen technicien men ɓe wano télé wuri kankadi ko kanko woni ka caméra e kanko kadi wano DG walla ina Massi Diallo ka caméra encore voilà DG on ka ka régime haray assalamu aleykum Cheikh naa def waaw ñu ngi ziar bu baax a baax di la fay kontaan bu baax a baax ci présentation bi yaa ngi li nga xamante ne moom la daal di amal ñu ngi lay dalal lay nuyu merci beaucoup Cheikh fii mooy Jama TV loo ci xalaat Jama TV waaw lu ma siy xalaat du weesu lu dul xalaat bu rafet parce que jamono bi ni mu toll tey ak fi jamono ji yegg léegi daa am lu ñuy tuddee les métiers du futur télévision si la bokk site internet si la bokk te loolu noonu yëpp weesu li nga xamante ne moom la ñu nekkee nii li may njëkk a lancé appel mooy ci defar li naxul jeunesse Sénégal parce que lii luñ yàgg a xaar am lu ma ci motivé tamit mooy concept yi muy Jama TV wan nañu ci mbooloo à travers logo bi ñun dañ ciy gis suñu bopp kontaan si bu baax a baax di wax ne lii moom nañ tuddee ko ne am na perspective bu ubbeeku te dafa am fu mu merci beaucoup Cheikh gis nga nee naa leen c'est-à-dire télévision bi télévision intégration africaine waxuñu lañ séeréer bi pour Fuuta bi njaago yi et cetera même Murit parce que mu ngi fii mu donc ñoom ñëpp dinañ ci teewu soobee yàlla Amadou Badian asalaamaaleykum ka Jama TV maaleykum salaam Bella Juli naam aray ko tanmingol daɓude communauté guinéen communauté international o fof communauté africaine weltano kadi kala mo ganduɗa hoorema fenɗo ina daarude oɗo direct la première fois ka Jama TV woni ɗo e Manuel Cité Assemblée juste en face de la mosquée ɓawo ɗon donc ɗum noon c'était juste pour vous dire l'adresse exacte de la chaîne d'accord maintenant Jama so nani Jama koko hawta ko moƴoɓere ñanɗude yaadude ɗum ɗo woni Jama en grosso modo d'accord donc sénégalais aussi ɗilan waxne ko chaîne bi pour ñëpp la pour toute l'Afrique c'est pour tout le monde en fait il n'y a pas à dire que lui il est bleu ou blanc ou rouge c'est pour toutes les personnes qui ont une idée réalisable. Alors, ils sont invités à venir rejoindre Jama TV pour qu'on puisse réaliser enfin nos rêves ensemble, Inch'Allah. Jama TV Jama TV nee naa leen am na góor ay jigéen donc jigéen gi nag mooy Sisandea na nga def Sisandea maa ngi lay fay Bella. Bella ñu ngi am initiative ci jàmm ak mbégte bu yaatoo yaatu fii ci seen seen Jama TV. donc ñu wax ni rek ñu ngi dalal ñëpp ñëpp aussi nañ ñu dalal. muy lu am solo. dañu wax ni nag nañ ñu xaar. ndax du yomb. du yomb
Jama TV toujours min arta e mon par ce que somi arde sa yimi waɗi frère ɗum e ɓeɗo taw doyen on no arde no kinde king ɗon andi somini doyen bussi sikkay ko hombo ɓe anda ko hombo ɓe anda kadi ko hombo combo wiyeteɗo doyen des animateurs guinéen ici au Sénégal l'homme qui s'appelle DJ Bouba. DJ Bouba, assalamu aleykum. Waleykum salam DJ Bella Joni aray salminima mi salmitire kadi ko salminɗa D'accord. DJ Bouba Jama TV hewti e nder hakkunde juuɗe Jama communauté en fof ala o ma o ko honɗum wiiɗa e o télévision men mo fuɗɗi ɗen alhamdulillahi rabbil alamina ko honɗum wiiɗa e makko hannde. d' abord iɗa anndi belaka question ko balankolla weltimo parce que anndi Jama TV so yeeyi e fulɓe ɗimmo même kamɓe ɓe wi Jama d' abord juulide ko juuletene Non. si Allah waɗi noon en yiltidi kadi e heɓi chaîne télévision mo wiɗen Jama TV donc alay ko weltare ata D'accord. sa wiya Jama fof ne annda aka modobere ata mawɓo waɗa ko moƴƴi Right. par ce que Jama ko moƴƴi ɗum ko moƴƴi ɗum wonta D'accord. na ɗum wonta Jama D'accord. donc kadi miyitiɗo ha uttani chaîne o onon kadi koye weltanomo toroɗen Allah chaîne mo uttuɗen ɗo o Allah yo yaari yeeso mo be men heɓa ko faala ko men D'accord. a faami ko watti ɗon ko wakkilagol par ce que hunde yeeyi ha konkifi mayre a uttanama heeɓi koya wakkilo adda résultat D'accord. yeɗɗen kadi Jama o wona sénégalais ɓe wona guinéen ɓe walla na africain o kala faalaɗo ɗo Jama TV ko en nere goto baba goto danaren ino permita D'accord. na o ma o Merci beaucoup Cheikh ma ñëwaat si yow c'est Jama TV yow ban liggéey ngay liggéey Jama TV ban service nga fi yor. waaw Jama TV comme li nga xamante ne mooy fonction bi nga xamante ne man lañ ko jox ma war ko di wéyal des émissions concept journalistique Journalistique voilà. waaw journalisme laa fi war ci tamit amal ay émissions yoo xamante ne gëm naa ne ça va faire l'explosion quoi parce que dañ ci def ay gëstu xam ne lu fi manqué woon dañu war ko amal D'accord. ci ay émissions ci autre chose au delà de ça tamit ma yor service de communication TV ci Jama TV nekk comme porte-parole et loolu c'est une très grande satisfaction pour ma daal di koy amal parce que c'est un grand honneur pour moi daal. Merci Cheikh mooy journaliste Jama TV le premier scène là voilà c'est la même chose le meilleur scène encore donc journaliste ngi merci Cheikh après dinañ ci ñëwaat si yow Amadou Badiane ko honɗum woni golle ma ɗen ka télévision Jama TV. Bon, merci Bella pour la question. Avant tout d'abord, nous avons une émission très importante pour notre chaîne Jama TV. Chaîne Manala Horma, comme maintenant nous voulons. Chaîne Manala Horma, Allah va nous quatrième. Réunimos et responsables de Djudo à réunir la communauté internationale. Donc, émission de droit c'est des émissions de tous les week-ends. Par exemple, le samedi, dimanche, invité un responsable, soit il y a un marque, wala porté un marque de nos cours. Wawen yewtude e ko fewndi e ko ni kadi kanko o fewndini pourquoi pas parfois e makko pourquoi pas kadi dans la société et puis tourne autour de nous wawen wadde débat na hoorema vraiment mo beeli e hoore mum nder ɗon enen wonɓe wonɓe wadde ɗum darega ɗum kanko kadi hoorema ko invita ɗon o wawa en décortiquer kono no tekkiɗi ɗum woni wurde ɗum ɗo dans la société en gros comme ɗum ɗo woni émission o la hoorema mi présenté on inchallah ɗo ka Jama TV inchallah c'est très bientôt inchallah c'est-à-dire émission ko Weekend Star wiyete Weekend Star Ouais. ayno Weekend Star ko par ce que aɗa hiɗa anda ɗonnon to wonɗa ɗon ko on ɗonnon suhlata mais yewtude e makko wonto o rewi ha Jama o andini on ɗum kadi faala ɗorgo ko waɗi kon koto ɗenen ka wata rewde ha rewta ka hoyti ɗon hannde. D'accord. Merci beaucoup Amadou Badiane ma ñëw si Cissé Ndeya yow lan nga war a def si Jama TV lay def. waaw Jama TV dañoo indi lu bees sax muy Lakkati Show. muy benn concept bi nga xam ne dafay làkkat lépp lu ci mbirum maanaam culture ngay way ngay def poésie ngay def théâtre D'accord. bàyyi ñu kenn lépp na def initiative stable partage ak suñu spectateur. D'accord.
c'est-à-dire la qualité su ma déggee par exemple talankase yi yow ñoom ngay seeti ñëw indi voilà feeñal leen quoi. voilà ñi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñu ci ñu ngi bay seen waat ci aar bi te mënuñu leen xam métti la si ñoom mënuñu leen xam jéem nañu jéem mu dëgër donc ñoom la ñuy jëm tàllal leen loxo bu ko defee ñu mën a ñu mën leen teg ci table bi gars yi mën leen a xam ñu mën leen a jàppale aussi voilà d'accord merci beaucoup dinañ ci ñëw ci loolu léegi aca DJ Bouba comme de vraiment sa yi nanen fode wolde ta wede ndendelri c'est-à-dire ñi xam ne buñ ci ñëwee ñu am donc nde ara yi ɗon andi giɗo jama production avant ko giɗo jama production donc par exemple so a ndaari wono alliance de la sous-région walla alliance giɗo jamma production ko DJ wuuri ɓeynamo DJ wuuri robos donc DJ wuuri robos noon ko neɗɗo si mi wowli jaar makko on seeɗa jama ɗuman to DJ wuuri ko naadanoɗo soñji e andunoɓe mo ɓen donc andunoɓe mo kadi naɗum ɗum waɗata donc piiji buy o waɗi e côté no heɓirano surroɗa e en tout ça mais o yehi ha o naati ko naadugol soñji bon donc hande Allah waɗi kanko heɓi initiative créé o télévision ɗo o wi'imo kadi o ensemble wiɗenmo Jama TV donc giɗo Jama production kanko jeeyi Jama TV ko kanko mais o wawata jeyde fof ko c'est pour cela que ɓa waɗi télévision o woni vraiment haray ko o jonnimo la communauté ressortissant kala wonɗo ɗo e Sénégal e sénégalais ɓe kala wonɓe kadi particulier o waccani hay goto donc kanko wiyete wuuri giɗo jama ko ɗum yiɗa o initiative makko ɗo bon moƴƴinande e min ɗo ha yehi tawi noon ko wuuri giɗo jama production woni ko waɗi ɗum ɗo te kadi arnoɗo wuuri law no dépariri noon e golle makko ɗen ha fewne ka fewni ɗo harayɗa andi ko suka walla faytu musique avancé si Allah waɗi noon o avancé ha tawi koyo moɓitu kadi inde makko nde o yii giɗo jama nde watta ɗum kadi jama pour yo jama o ar moɓo ɗon ala ko waɗirtina wesana est ce que a faami toroɗen Allah o faala tan yo Allah hokkormo hoore makko hawten makko ɓenni donc ɗo ko woni ko fof yo jama on wallite kanko wuuri giɗo jama e ko faalata par ce que simo tawno mo yiɗuno Allah okkorimo ko wuura kanko ɗum est ce que a faami donc mais ɓay Allah okkorimo ko wuura kanko ɗum o ndaari o tawi ɓurkomo kanko ɗon jona ɗum ko il faut o waɗa société mo ganduɗa hoore ma yimɓe jama wawa e arde e fotanɗa artude donc mi toroto Allah toro jama on ko waltomo jama ɗum o itti kala mo marɗo ko wawa wallirde yonti jaari Allah boo xamante ni télévision bu mel nii waaw comme ni ma koy waxee sa jour rek parce que suñu borom à tout moment du sàkk nit te utalu leen référence référence du weesu référence nag daa am lu muy tekk lu bëri mais concept bi nga xamante ne daa am benn jeune boo xamante ne comme ñëpp la juddoo ci dëkk bi màggee fi dem ba si biir xam ne am na lu yëtal askan bi mu ñëw taxaw leen de un aspect jaamu yàlla bi mu siy def la parce que ku ubbi télé détruire nga chômage te ku détruire chômage yaa ngi liggéeyal yàlla d'accord kon si aspect boobu tamit au delà de référence bu mu nekk ñun tamit ñu xam ne tamit dañu war a roy ci ay tànkam ni mu dëggalee ba am pas-pas ñëw teg fii média bi nga xamante ne kenn dootu ko naatable selon li ma jot a dégg ci ay programme yi ciy waajal moom comme wàccoon nax Sénégalais yi mag yi gëm naa ne ku leen yeewoon tey vraiment mag yi ku leen yeewoon ci li nga xamante ne lii daal ndénkaane la daal loo xamante ne nit ñi dañ ci war a roy appréciation bu positif lañ ci def vraiment di góorgóorlu bu baax a baax d'accord merci beaucoup c'est de te nga jege micro bi
voilà merci beaucoup wuy ma Léa question bu ma posé ñëpp benn question la loo gis si loo gis si parce que jeune créateur la boo xam ne Wuri la tudd Wuri du lii la doon liggéey Wuri dañu dugal ay son di jaay ay son fukki dërëm ay 100 francs ay 200 ay leneen tey mu ñafe góorgóorlu ba mu yegg fii tey taxawal seen télévision Jama TV loo si war a wax si loolu. waaw li ma ci wax mooy dañ koy ñaanal rek. gudd fan ak wér. ak wérle donc loolu moo jiitu. leneen li mooy ambition boo ko amee dañ naan ku yàgg ci teen baat fekk la fa. loo gis ci benn lay commencé. te en plus référence la. référence la te dañ koy ñaanal yàlla bàyyi ko ci kanam parce que mi ngi def lu am solo. bu ko neexoon mu toog nekk ci leneen. su ko neexoon mu ne mën naa damay toog ci sans faire mais dafa jël yëpp partagé ko ak ñu ko war a partagé. donc dañ koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi yàlla yokk mbébétam aussi. ñun tamit yàlla jàppale ñu ba luñ ci mbébét yëpp sotti incha allah. d'accord jërëjëf Amadou Badiane la même question hein on peut pas le revenir la question bon kondu an kadi yiwɗa yon korto karta ɗo. Merci Bella. Merci pour la question. Elle est très importante à répondre et aussi à poser. Hande wuri hari hanki kanko andi fi hoore makko. Taga anda fi hoore an naata e duɗal ɗo. Si a naati e duɗal haɗa joni ko jon duɗal ngal andi fima. Bien sûr. Awa hande huuri naati kadi e nder men. Kono joni jeygu wuri kadi Jama TV. D'accord. Donc e wata wargol hay fof sina halfingol communauté on kadi encore une fois de plus. Ok. Jama TV halfinen kadi communauté on hoore men halfinen kadi communauté on kala ko andanɗa hoore ma hino moƴƴani entreprise on hara ɓe hésitani en affiche e numéro service commercial on en affiche kadi kala ko andanɗa hoore ma ɓe wawa rewgol fi contact gol en ɓe wawa en kadi rectifiugol ɗereji ɗi watten sur le terrain ka plateau ma hakkude men quelles sont les choses mbaɗen wadde amélioré ɗum ɗon fof haray ina waɗi bienvenu ka entreprise nan ɗo ɗum waɗi sina jama o si innama jama ɗum haray c'est pour tout le monde. D'accord. Donc en grosso modo entreprise o ko fi tout le monde ande kadi wuri jeeya fito Jama production wuri jeeya Jama TV ɗon e jeeyi. D'accord. Merci Amadou Badiane avant tout d'abord ko an charge chef du commercial non non il faut wala an Jama fama. Oui effectivement komin kadi charge commercial kala ko andanɗa hoorema Jama o feƴƴina e kattele ɗo kala ko andanɗa hoorema Jama o hino sohli fi déplacement yawgol yewtita e communauté o maya kadi yewtita événement ji ɗon no wadde que ça soit sportif que ça soit culturel que ça soit politique que ça soit des événements gandanɗa hoorema franchement iɗon faala ko wiyete kon visibilité haray ɗum ɗon kadi mais wadde ɗum kadi e sooke mo inchallah à travers ko min jogui on ɗon kadi golno laawol inchallah. D'accord dañuy def benn pause parce que dañuy am invité ñoo xamante ne ay parrains donc ay marraines ay invité d'honneur ñoom ñëpp teew nañu bu mel ni grand Moussa boo xamante ne bon ñoo nekkoon avant tout mel ni wan président Malal Bari Bantingel ak délégation mooy Guinée wano général Pikine mel ni bon Thio Diallo donc tout le monde ɓeɗo fof a yewtiɗo dañuy def benn pause ba si kanam tuuti ba ñu dugaat suñu invité ñu visiter télévision bi c'est-à-dire c'est la jour de immigration bi tey moom du yomb kenn du ñibbi ku nekk da ngay def lu la neex ci télé bi tey fekk def lu ne passé télé tàkk na ñu tudd loolu la xam voilà télé tàkk na ok tout à l'heure voilà dañuy remercier aussi kilifa yi nga xamante dañoo déplacé wu ñëw certes tey dimanche la ñu déplacé leen ci heure bi heure boo xamante ne dañoo waroon toog seen njaboot te seen xale ci salon bi ñuy waxtaan dañu ne déjà il faut ñu ñëw bokk ak ñun journée bi bokk ak ñun mbégte bi ñu am tey donc dañuy remercier kilifa yooyu ku mel ni Moussa Ndiaye mu dëkk fii ci Wakam nekk responsable bu mag ku mel ni aussi responsable guinéen yi nga xamante ne déplacé wu fi ba Médina fi ba ville fi ba banlieue ñu ñëw participer ci événement bi donc merci aussi à toutes ces responsabilités donc franchement chapeau à vous on va donner des outils inchallah. Tout à l'heure. Merci. À toi les gars. Ok. Séance est
nii waaw c'est bon allo non déggu sama bopp de déedéet allo allo voilà écho téléphone bi la téléphone bi doo ko def mode avion non téléphone am moom du bi de buñ la si owee déedéet du sonné maa ngi bismillah voilà yëkkati caméra bi comme kii grand caméra bi voilà caméra yëpp dina baax voilà vous fermez la porte là s'il vous plaît s'il vous plaît encore assalamu alaikum comme je disais à la rentrée vous êtes dans les locaux de Jama TV une télévision qui est faite par un jeune ambitieux pour le développement de l'Afrique, l'intégration africaine, qui a procédé à cette installation. Il a convié à faire part pour voir ses œuvres, demander aussi le soutien de tout le monde, que ce soit soutien financier, conseil, tout ce qui est soutien pour que ça soit très bien entretenu, que ça soit bien lancé pour l'intérêt des Africains, surtout des Wakamois, là où nous sommes. L'équipe est là, je vais vous donner M. Ahmad Badian qui va faire la présentation de l'équipe, et puis il y aura un discours qui va procéder, puis ils vont vous donner quelques questions, vous donner la parole pour vous lancer directement à la télévision. Je pense, si je ne me trompe pas, c'est ça. Vous allez aussi comprendre que c'est une première fois de présenter pour une télévision. C'est des amis qui m'ont sollicité de venir accompagner. Nous sommes vraiment très ravis d'être là. Je suis très ému d'être encore, comme me porte confiance pour faire une présentation de taille. S'il y a des erreurs, je m'en excuse. Et s'il y a des manquements aussi, vous allez rectifier pour moi. Les aînés sont là. C'est ça est là. Le doyen Diamalal est là. Il y a une kilifa, comme on dit en Wolof. Donc, famille, on a besoin des prières. On a besoin des prières,
surtout des prières, parce que tout ce que vous voyez dans la vie là, ça part avec la prière, c'est une tradition. Donc, M. Badiam, vous avez la parole. Merci, monsieur Barry. Di remercier sunu papa yi teew fi yëpp di leen jéggalu aussi ndaxte normalement ñoo waroon dem fekki leen yégal leen li ñu war a def mais comme que aussi mënuñu yenn plateau bi dem fekki leen seen kër il fallait que ñu woote bu mel nii pour que ñu mën a waxtaan entre kilifa comme yéen ni ngeen ñu yaree. di remercier aussi jeunes yi nga xamante ne dañoo déplacé wu bàyyi seen ay sport dimanche ñëw bokk ci mbir mi di remercier aussi xale yu jigéen ñi ak suñu tante yi ak suñuy yaayu boy yi ñu def seen déplacement ak responsable Wakam yi fi nekk ñëpp comme ku mel ni Moussa ñu ngi koy remercier bu baax. Donc avant ñuy def discours bi damay ñaan d'abord ñu def benn prière pour ñu fi nekk pour équipe bi pour aussi chaîne télévision bi donc ñu jox kàddu gi sunu papa bu fi nekk mu defal ñu ñaan defal aussi ñaan télévision bi ñoo door joxe discours bi nag donc papa vous avez la parole. loolu la yàlla li mu bëgg yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun waa l'islam mooy présenté yàlla fu mu ne yàlla nag lu baax la bëgg lu yàlla lu baax la bëgg bu la bindee nga xam ki la bind moo xamee ki la bind da ngay noppi yàlla képp ku mu bind te la bay indi la ci àdduna bëggul nga yonjox maanaam nga tuuti sa bopp ci jëf ci wax dem na ba ci col ba ci dox ba ci doxali àdduna nag maanaam dañuy wax ne nañ yëkkati boo fi nekkee dañuy yëkkati maanaam ñu jox ko ci néeg maanaam ne boutique bu ngeen nañ yëkkati bu kenn def képp koo xam ne fii nag ne nga nii lu fa yàqu-yàqu ak ku mën a doon nag da nga wax ne ah man kat kenn di war maa gën a yëkkati ci sa xel lu mu la jox ci sa xalaat lu mu la jox ci sa xam-xam lu mu la jox lu mu la jox boo ko defee rek lépp ñu jox lépp loo xam ne dañ koy yëkkati ñu ne lu bon la tegal ci suuf yow rek ñaar rek kay doxal nit def lu baax wax lu baax ñaar yi kay toroxal nit def lu bon wax lu bon def lu baax nag def lu wax lu bon yonent la moo sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngay def lu baax di ko digle bu mu yëm ci yow na ngay wax lu baax di ko digle bu mu yëm ci yow na ngay tere bañ lu bon di ko tere bu mu yëm ci yow na ngay daw lu bon fi ci wax di ko tere boo ko defee ne adduna bi yëpp macha allah li ngeen def nag ñu ngi ñaan yàlla jàppale comme ni ko sëñ bi waxee lépp loo yëkkati mën nañu wax Afrique waaye bu doxee comme ni ñu ko bëgg a di yëm ci Afrique ñëpp a ko bokk lu baax ñëpp a ko bokk lu baax ñëpp a ko bokk kon nag li ñu mën a def rek ci gàttal yàlla mi nga xam ne moo la yor lépp te ngeen leer ci seen xel ndax nit kat kii moo représenté yàlla ci moom kii moo représenté yàlla ci moom moo lay wax ni jaaral ni defal li toogal bi jógal nangam li muy bañ nag ci doomu adama
ku tayal sëñ bi ku tayal ku ko jox dara ku rëy ku diis ku ko jox dara ku rëy ku tayal loo ko jox ne na ko sànni baa ñu sànni kon nag macha allah yal na leen yàlla jàppale te bu leen yàlla jàppale nañu ñëpp jaay kon nag alhamdulilah ñu def ñaan duy toog bi naan diw lépp ñu ñoo ko waaw comme lu ko sëñ bi waxee lépp lu war ci waa xam lu koy doxal acca ci wax ak jëf waaw bu ko defee nag ñu def ñaan alhamdulilah aoudu billahi min shaytan إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل عليه وعلى آله اللهم تقبل بعد اللهم تقبل اللهم بارك لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام kon mbooloo mi mesdames et messieurs honorables invités, vous me permettez à l'entame de mon propos de rendre grâce à Allah le Tout-Puissant et de prier sur les prophètes, paix et salut sur lui. Je voudrais, au nom du président et directeur général et l'ensemble du personnel, vous souhaiter la bienvenue, vous dire combien nous sommes heureux et honorés de vous avoir parmi nous et vous remercier pour votre présence en ces grands jours marquant l'inauguration et lancement officiel des programmes de notre nouvelle chaîne télé basée à Ouakam. J'ai donc aujourd'hui l'honneur de vous présenter Jama TV, un vieux rêve devenu réalité. Un ambitieux projet initié par un jeune sénégalo-guinéen, non moins ambitieux, l'amour pour les médias dans le paysage médiatique national et international. Jama TV est une chaîne de télé généraliste, santé, éducation, sport, divertissement, religion, culture, société, etc., etc. Donc la vocation première est la participation et de contribuer selon ses moyens à
l'intégration africaine par la promotion de la diversité culturelle, ethnique et religieuse. À cela s'ajoute notre forte ambition de participer activement et l'insertion professionnelle des jeunes au développement de la commune de Ouakam dans les différents domaines de sa vie active. Chers invités, soyez assurés qu'à Jama TV, l'excellence est une valeur centrale avec une équipe dynamique et professionnelle. Nous mettons en avant la quintessence de notre savoir-faire pour la grande satisfaction de notre public. Et pour cela, nous comptons également sur la participation de tous. Car au-delà des besoins financiers et matériels, toutes les critiques consécutives seront capitalisées et prises en compte dans les orientations de mise en œuvre de nos programmes. Nous avons déjà procédé à la première phase des tests techniques et les résultats sont concluants. Les téléspectateurs pourront, dans les prochains jours, profiter de nos premières émissions. Mesdames et messieurs, honorables invités, encore une fois, nous vous exprimons notre fierté de vous avoir parmi nous. Ainsi notre gratitude pour votre accompagnement que nous souhaitons avoir contribué, car nos portes vous sont grandes ouvertes. Nous vous laissons maintenant avec nos techniciens qui vont vous faire découvrir notre studio ainsi que la technologie avec laquelle nous comptons démarrer nos programmes. Je vous remercie infiniment d'être là parmi nous. Nous lançons aussi un message très important pour toute la jeunesse wakamoise. Nous allons laisser ce message à notre frère qui est là, qui est Moussa. Di ko wax ni chaîne bi mu ngi fii ci Wakam jël nañu chaîne bi dénk leen ko sunu ay xale lañu ñun ñii sunu papa ngeen tey sunu mag ngeen donc jël nañu sunu bopp dénk la ko yow Moussa ak sunu responsable guinéen yi fi nekk ak monsieur le maire Aziz Gueye di ko dénk bépp responsable bu nekk Wakam di ko dénk aussi bépp kilifa diine bu nekk Wakam di leen xamal ne soxla ñu ñaan bés bu nekk soxla nañu ñaan aussi ci heure bu jàll te aussi ba leen ñu fàtte ci bépp activité médiatique bi am ci Wakam bépp activité médiatique nar am ci Sénégal te yéen ngeen yëg ko sans ñu xam ñu yëg ko yëgal leen ko dañu ñëw participer ci parce que loolu mooy objectif télé bi loolu mooy objectif li ngay fi gis tey équipe bi fi nekk en tout cas nous sommes disponibles et nous serons disponibles aussi pour la commune de Dakar, pour la commune de Wakam et pour la région de Dakar et aussi pour Sénégal fépp fam événement. En tout cas nous sommes disponibles et nous serons disponibles aussi pour la commune de Dakar, que ça soit muy politique muy sport muy culturel muy religieuse, on est prêt et inchallah du ngeen ko rëccu inchallah. Donc message boobu laa di ñëwaat aussi suñu communauté pulaar xaray musidɓe wonɓe ɗo e Sénégal e wonɓe partout dans le monde kala ko wonir ɗon
haray so nani déjà inde télé on ça veut tout dire woni jama en itti e ɗengal mengal en innitiri ɗum ɗon oɗo entreprise min sabbaki hay goto ka yaasi meɗen sabbi fop ɗo fiyen golludu kala mo andanda hoorema hino mari projet ma kala mo andanda hoorema hino mari événement faalaɗo ko wiyete kon visibilité par ce que ɓeyni ko yeyete hollete donc haray meɗen fonti juuɗe sengo duwaji ɗin sengo kadi financièrement fi wallugol chaine on wona fi wallugol Amadou Badiane na fi wallugol Wuri mais fi wallugol entreprise on no ɓurda kadi yarde yeeso en tout cas kala événement heɓuɗo ɗo kala kadi événement heɓuɗo ko adunallah fop rewi e mon hara hewtali men hara meɗen tori on mais jeeji on yon hewtin Jama TV on ɗon événement on ɗon programme min aray min addora kadi de responsable ɓe ganduɗa hoorema ɓe waway médiatiser événement mon on wonen kadi événement goto jondiniren juuɗe ka ɓernde jondiniren kadi juuɗe ka yaasi fi kala ko nannguɗen yen waw liɓude sen tippi ka tiiɗi en duñay inchallah aw ka tippuɗen ɗo noon koko tiiɗi te inchallah en duñiday ensemble en gañoday ensemble sallahu lan ɗo newni hay min invité on comité on guine on fop ala o ko ba ko fop ɗon invita fiyen tambito Jama TV enfin que wona international inchallah je vous remercie. Voilà, merci beaucoup. Déjà, vous avez entendu ce beau discours. Nous s'excusons pour un peu la chaleur, donc on n'avait pas calculé ça aujourd'hui. On s'en souvient. Maintenant, mais vous avez entendu ce beau discours et nous avons entendu aussi ce que nos sages ont produit comme bénédiction et ce que nous cherchons. Maintenant, Amadou, comme c'est monsieur le sage du programme, vous coordonnez, ce que le PDG nous a demandé de dire, on va faire le lancement du premier audio de la télévision. À partir de là, monsieur le parrain doit prendre un micro, une femme doit prendre un micro, le sage doit prendre un micro, la communauté, le représentant de la communauté s'il va prendre le micro, on va lancer directement par vos voix la télé pour la première fois dans les ondes du monde, dans les ondes de la nation, dans les ondes de Ouakam, surtout Ouakam. Et il a donné un discours qui est très important. Avant tout, d'abord, la télé là se trouve à Ouakam. La télé doit contribuer au développement de cette commune. La télé là doit contribuer à l'harmonie entre les gens, les notables, les vivants de Ouakam. C'est très important. Aujourd'hui, avant qu'on parle de Dakar, qu'on parle de quoi que ce soit, on parle de Ouakam, parce que c'est là la maison. On doit pousser, on doit contribuer à ce développement. C'est quoi? La télé n'est pas là pour amener des histoires entre des personnes. La télé là n'est pas là pour amener des histoires entre des politiciens. La télé là n'est pas là pour amener des histoires pour la religion. La télé là est là pour que nous soyons indivisibles. La télé là est là pour que nous soyons unis sur quelque chose d'objectif, quelque chose pour, c'est-à-dire ça nous rapproche pour qu'on puisse parler entre nous, yeux dans les yeux, face à face. C'est l'importance de la télé là. Vraiment l'initiative, c'est à remercier. Et nous comptons vivement. Nous comptons sur tout ça. Vous savez, nous sommes des jeunes. Nous sommes très jeunes encore. On a eu l'idée de faire ça. Vous les aînés, on vous prie de nous accompagner, de nous aider, de nous appuyer, de nous vraiment montrer le bon chemin. Nous, on peut avoir, c'est l'idée de l'enfance. On peut avoir l'idée qui est là en face, nous pensons que c'est l'idée qui est bonne, alors que nous sommes en train de dérouter le chemin. C'est à vous, les aînés, de venir dire, non, les enfants, vous avez bien commencé, mais vous êtes en train de dérouter le chemin. Voici le chemin que vous devez suivre. On a besoin de ça. On a besoin de vous. On a besoin de vous nuit et jour. C'est très important qu'on le souligne ici, parce que si on se quitte ici, difficilement on va se voir. Mais monsieur le parrain peut rester là, celui, et contribuer quelque chose pour la télé là. Les invités qui sont là, les grandes personnalités qui sont là, c'est à vous de travailler pour nous, pour qu'on réussisse. Comment vous allez le faire? C'est par la bénédiction des sages, les femmes qui sont là, qui peuvent chercher les marchés,
Wakam, par exemple, si on dit on initie, il y a des émissions qui sont très importantes qui sont programmées. Par exemple, la propreté de Wakam. Là, il va participer. Parce qu'on va montrer tout ce qui n'est pas normal pour qu'on cherche des solutions pour que Wakam soit propre, par exemple. Par exemple, les gens au marché, comment les femmes sont en train de souffrir. Aujourd'hui, c'est quelque chose de primordial. Parce que nous savons que les femmes sont levées à 2 heures, à 3 heures, 4 heures du matin, comme les hommes, pour chercher à nourrir, à aider leurs maris, à aider les enfants. C'est l'importance de la dignité. Maintenant, comme le PDG et le chargé de programme qui est là, il va procéder aux premières zones de la télévision. Bonsoir, votre honneur. Merci beaucoup. Le parrain. Parrain. Ah, ok, d'accord. Léegi xaaral ñu def par étape étape. Voilà. Les charges, les caractéristiques. Waaw léegi. Aja waay yow. Après dañ ko dégg. Non léegi général ay ñett la Ok, quel ma frère? Seydina Mohamed léegi si minute côté minute la ñaata minute d'après da nga signalé rek waxal. Allô? Yes, c'est bon. Hein? Waaw, test micro. Test micro. C'est bon, hein? Mu ngi dem, c'est bon. Monsieur? Monsieur Serigne Gueye. Madame Coulibaly. Ok. Comme profession, nan lañ dem mën a qualifier? Comme profession lañ leen mën a qualifier. Ok. Madame, s'il vous plaît, comme profession lan lañ leen mën a qualifier daal wala notable rek suñu kilifa comme profession lan lañ la mën a qualifier wala kilifa fii nii ci dëkk bi daal macha allah waaw am na solo gi moom lu ñuy xam la ñuy gën a réere quoi waaw
leen nag jàmm mbokku téléspectateurs yi ñu saxoo seetaan fii nii ci seen télévision Jama TV Jama TV di ab nouvelle chaîne boo xamante ne daal di nañ koy tas fépp si réseaux sociaux yi pour wax leen ne benn télévision boo xamante ne ñu ngi ko taxawal fii nii ci Wakam Cité Assemblée mu doon concept boo xamante ne c'est un jeune entrepreneur boo xamante ne moo ko daal di amal ngir lan taxawu média ngir lan taxawu lépp li nga xamante ne dañ ko war a wanale askan wi te defe naa depuis ce matin à travers discours yi fi jot a jaar xam ngeen bu baax ne yéen a koy dund ñun comme ñun koy dundee ñu ngi leen di ziar bu ku si nekk ci turam ak santam vraiment di kontaan ci teewlu bi macha allahu rabi xam naa nag dañ am tey ay gan yoo xamante ne dañ leen di daal di présenter bu si kanamee ndax ñoom ay notable lañ ay différents types de fonctions lañ gérer te ñoom lañ jagleel parrain bés bi ndaxte ay kilifa lañ ci réew mi lu mel ni bu amee fii nii ci dëkk bi en tant que ci biir Wakaam ñemewuñ ci xuus te ñoom daal di wuñ si indi seen i xam-xam ak seen i gëstu bu yaatu ku ci mel ni Moussa Ndiaye moom administrateur économique la daal di nekk fii nii ci Wakaam nekk notable boo xamante ne defe naa dootuñ ko présenté ci dëkk bi sëñ bi Moussa Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey looy daloo ak waa Sen Média TV bi nga xamante ne bu bees la nga bokk ci parrain yi. waaw merci jërëjëf maanaam may dugg si la damay nuyu délégation Mafrek di nuyu waa Jama TV di nuyu aussi ñi ma toogal ci plateau bi di wax ne lii moom dañ ci kontaan bu baax a baax ndaxte suñu dëkk lañ ko def donc di ko rafetlu bu baax a baax donc di wax ne rek yàlla nañu yàlla may mu doon télé bi nga xam ne moom la ñu gën a seetaan ci Sénégal yàlla mën na ko yàlla def macha allah donc di leen ñaanal daal yàlla baax na di wax ne aussi début boo gis tay métti mais am leen courage rek xam ne dina ma sa baax incha allah man rek vraiment kontaan naa si parrain bi donc di wax ne lépp loo leen yaakaar ne war naa ko mën si yéen rek donc je suis à votre disposition donc vraiment merci macha allah kaddu yi daal dinay am solo kooku mooy Moussa Ndiaye di responsable fii nii ci Wakaam nekk tamit vraiment koo xamante ne ni mu leen ko waxee dootuñ ko présenté fii nii ci dëkk bi xam naa dañu daal di xuus dalal ñeneen parce que tey ay gan yu yànj lañ si àndal keneen ki mooy monsieur Bokoum moom notable la fii nii di ab businessman nekk di évoluer fii nii ci Wakaam moom tamit dañ koy daal di dalal ngir mu naataan ay kàddoom fii nii ci plateau bi monsieur ñu ngi lay nuyu monsieur Bokoum. tey biñ la waxee ne da nga bokk ci parrain yi nga xamante ne ñoo war a daloo def ouverture télévision bu yànj bi nga xamante ne depuis des jours ñu ngi koy traversé ci réseaux sociaux yi ban mbégte nga si am. voilà di ko rafetlu bu baax a baax parce que avant tout si sama gox la nekk si suma quartier la nekk. macha allah donc lépp loo xam ne war na doxal quartier bi si kanam. ñun en tant que habitant de la cité assemblée. war nañ si taxaw particulièrement ñu nekk di Wakaam. macha allah donc lépp luy jëmal gox bi kanam. dinañ si ànd ak yéen. macha allah di moment que ñoo ngi ngeen seet si ñu. pour ñu ànd si liggéey bi. loolu dañ koy rafetlu. bon peut-être ñu ngi doog a commencé. mais lépp loo gis. te da ngay commencé bépp tabax boo gis da ngay commencé d'abord nga teg benn brique. brique boobu à partir de brique boobu nga teg si lay commencé di dem si kaw di yéeg. donc studio bi lu muy ndaw xëy na moom mooy jur yi yeneen kër TV yu mag. macha allah parce que comme Sénégal ça a toujours été comme ça. affaire de doole commencé di si kaw. donc on se rapproche. macha allah mbooloo mooy doole te birig par birig mooy yor média te kenn mënul wax média te tuddoo public bi noonu la ñuy xuus ci suñu beneen invité boo xamante ne tamit moom ku bokk na si ñuy taaral bés bi madame Coulibaly yow lañ jox kàddu gi looy nuyoo. macha allah madame Coulibaly bu baat bi xaw na jóg ci kaw dinañ ci kontaan bu baax a baax tey ñu invité la fii nii ci inauguration officielle bu lancement média comment dirais-je suñu télévision di Jama TV ban contentement nga si am ba teew. macha allah am na solo bu baax a baax dañuy xuus di kax koo xamante ne moom ab ustaas la di jàngalekat di borom xikma di borom baatin koo xamante ne macha allah fu ñu ko daal di gis rek day wane ne jotaay ba am na solo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la talal fii nii ci télévision Jama TV. macha allah.
kàddu yi am na solo trop bu xawoon yëkkatiku xam naa ne téléspectateurs yi dinañ ci kontaan bu baax a baax. macha allah ñu ngi nuyu mbooloo mi xam ne ñoo fi nekkoon ñu ngi leen di dolliwaat nuyoo ñu gën a feddaliwaat nuyoo bi ci mbooloo mu nii ñu yàlla booleel encore ñu dajewaat ak ñoom ñu toog ci xalaatu bi fa tabarakallah comme ni ma ko waxoon rek liggéey ngeen yéen a ngi commencé liggéey bu mag yéen a ngi commencé liggéey bu mag ndax ak télévision ak rajo ci dëkk du caax képp koo xam ne xalaat nga ko yaa ngi bëgg lu yëkkati dëkk ndax kat waaraate ñun ñu waaraate def ñu sax lool te waaraate li koy gën a muy rajo ak télévision bu ko defee nag bu ngeen ko fi sampee sampal ko ñu ñëpp ndax ñëpp ngeen ko sampal macha allah ñëpp nag comme ñun ñëpp ñoo ko bokk ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu jàpp macha allah macha allah buñ ci jàppee macha allah lépp lu baax comme ni ma ko lépp lu baax buñ ko jàppee buñ ko yekkitee ci loxoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah macha allah Muhammad lépp lu tegu ci loxoom ci loxo yàlla lay tegu daal dina am solo kon nag neex leen a neex naa ñaan am na solo bu baax macha allah léegi nag li may wax moo di ne nag ñu góorgóorlu comme ni ko waa kii la ñu ko waxee am na solo góorgóorlu bu fexe ba fexe buñ ko yàq macha allah maanaam def ko xeexukaay def ko néewal doole sa morom mu doomu aadama loolu taxul télévision waaw télévision lépp luy yàqu lépp lu bugg a yàqu ngeen taxaw te loolu moo tax télévision macha allah kàddu yi am na solo xeexukaay du tuutal sa morom loolu yàlla bëgg macha allah na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te am nañ ci nag yaakaar ndax ñu fi ay télévision kàddu gi daal dina am solo wax dëgg neex yàlla ay kàddu yoo xamante ne yàlla ko yàlla barkeel yàlla macha allah macha allah macha allah kàddu yoo xamante ne boo ko déggee rek xam ne ndaanaan wax ne xam ne waxkat wax na mais xam ne tamit koo xamante ne fu mu waxee rek xel yi dem ci li nga xamante ne moom la ndaw war a def mais duñ def leneen lu dul dalal keneen ki balaa ñuy def deuxième tour de table sëñ bi ñu ngi lay nuyu tey ci sa teewaay fii nii Jama TV ban mbégte nga am gannaaw bi nga ñëwee assisté télé bi. macha allah acca jàngeen jëf ñu ñëw ci suñu deuxième tour de table nga xamante ne après foofu la ñuy daal di ndar keppale li nga xamante ne mooy waxtaan gi Moussa Ndiaye gëm nañ ne fii Wakaam mënuñu tudd un acteur social vraiment te tudduñu la parce que loo xamante ne yàlla moo koy jël def ko ci jëmmu aadama bu ko soob ci noonu boo déggee ne am na mag yi dañ doon naan télé tàkk na rajo ne kamaj mais boo déggee tey ñu ne benn télévision tàkk na macha allah Sénégal surtout si monde entier plus de 1000 sites internet am nañ fi mais en tant que télé lañ war a xaar ci télévision pour dëppoo maanaam li askan bi di laaj ak tamit deuxième question bi mooy en tant que un acteur social ndax pare nga tey ànd comme sous forme de partenariat ngir ñëw jàppale li nga xamante ne mooy télévision Jama TV ndax seen genre yi moom vraiment mat nañu bàyyi leen si réew daal. waaw merci comme ni ma ko waxee sànq rek vraiment di rafetlu télé bi le fait que mu nekk Wakaam donc di am kontaan bu baax a baax donc di wax ne man li may xaar télé bi rek mooy télé bi na tëdd jaaxanaay bañ am par parlo parce que loo gis mu yàqu rek par parlo moo ko yàq donc lu fi mën ci ñëw def leen ko këram respecté ko comme ça keneen koo xam ne war na mën a ñëw gisee loolu dina sawar pour ñëw donc conseil boobu daal laa lay jox daal tëddee jaaxanaay donc yemale ñëpp ku fi ñëw daal buy dem na sant ne daal amul par parlo si côté donc loolu daal laa leen jox comme conseil am naa yaakaar boo leen ko defee donc télé bi dina bokk si télé yi nga xam ne ñëpp dinañ ko seetaan donc beneen bi deuxième point bi mooy pour partenariat loolu moom je crois que amul benn problème parce que mënuñu fi nekk donc am ay nit yoo xamante ne ñu am barkeel ñu xam leen te télé bi duñ ci jàpp loolu mënul nekk lépp loo xam ne mën nañ ko dinañ ko def ak suñu relation suñu connaissance pour télé bi yokk parce que jàpp nañu télé bi dootul télé Jama TV rek te pour tout Wakaam donc lépp lu ñu mën dinañ ko def incha allah.
jaajëf administrateur économique la mooy Moussa Ndiaye di ab vraiment notable fii nii ci dëkk bi Wakaam mais loolu dañuy demaat ci ki nga xamante ne mooy monsieur Bocoum moom ab businessman la monsieur Bocoum li ñu la bëggoon laaj yan jéego la télé war a mën a demee ba ñu koy dégg fa ñuy dégg média international yi nga xamante ne moom la ñuy daal di gis ci dëkk bi daal yan jéego la télévision war a mën a demee ba yegg si fii nit ñi doon xaar. voilà maa ngi rafetlu question boobu parce que question bu am importance la déjà li may njëkk a wax peut-être da nga koy jàppee conseil wala nga jàppee ko leneen mais boo demee ba nekk si média la première chose mooy na nga joxe lu dëgg parce que dëgg bu ba dëgg bi bu baaxee média bi la bu yàqoo média bi la donc à chaque fois bu ngeen demee bay joxe ay information na nekk ay information yu wóor yoo xamante ne vérifié nañ ko ñëpp mën si am ay njëriñ en tout cas si loolu la mën a conseillé beneen bi xëy na man maa ko ci dugal parce que wax ko léegi sama petit frère Moussa Ndiaye parce que mu ngi doon waxtaan léegi si biir en tout cas monsieur Missy Awakam ñëw ngeen fekk si te déjà jamaa bi ngeen tuddee télé bi jamaa yaakaar naa mooy mbooloo si bu ma juumul te mbooloo fu ñu ànd rek bu ñu poussé dañuy dem dañuy gën a dem si kanam donc ñu si doon waxtaan léegi en tout cas wax nañu ne lépp loo xamante ne ñun mën nañ si jàpp nañ si def suñu doole nañ si def suñu xam-xam nañ si def suñu alal donc bu leen hésité benn yoon boo xamante ne bu fekkee ne xalaat ngeen rek lii bu ñu si jàppee dina mën a dem parce que nous sommes à côté solution Wakaam lañ dëkk fii la ñu yeewoo donc lépp lu jëmal Wakaam kanam ñu ngi si et surtout information ak li ngeen war a joxe dina nekk lu dëgg kanam macha allah jaajëfatee kontaan nañ ci kàddu yu baax administrateur moom businessman la mooy monsieur Bocoum am na solo waxam ki taxawal télé bi nag di ab ndaw boo xamante ne c'est un jeune daal di jël lépp luy alalam waroon ko dugal feneen ñëw ne média moo ma gënal ci loolu mooy suñu directeur en tant que un jeune bu amee influence boobu ci dëkk bi yow ban appréciation nga mën a def noonu ci moom. macha allah macha allah macha allah kontaan nañ bu baax a baax ñu ngi leen di ziare waat xam naa dañuy delloo ci suñu imam bële nga xamante ne moom kàddoom am na solo à tout moment bu waxee rek xol yi dañuy tooy média fu mu tollu tey lu ne lañ siy gis xew-xew bu ne daal dina fi am muy ci côté bànneex ci nakar waaye léegi daa am loo xam ne dafa fës ci dëkk bi maanaam li ma posé woon suñu dàmb rek laa lay posé muy madame Coulibaly yan melo yan melo la télévision wala daal di demee pour répondre besoin de la population daal pour tegu ci anam bi way gàdduwaale lu bari bu ko defee nag day bëgg a def ñëpp ñu nekk kenn te loolu du mën a nekk bu ko defee nag yow mi nga xam ne yaa ubbi média yow yaay choisir seet parti bi ngay wax parce que boo toppee ne ah média la jamono la nangam lu la neex def dana am ñu bay yoo xam ne boo ubbee ñu dem macha allah te loolu yi kenn choisiru ko bokk na ci ay caaxaan yu bari yoo xam ne dañ koy def mais dañ koy def encore pour wut ay maanaam ay seetaankat te loolu lépp loo xam ne mi moom comme ni ma ko man li ma gëm lay wax macha allah lépp loo xam ne mi sariya am na solo daane na ko macha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ci d'accord te lu Muhammad d'accord la sama benn kilifa waxoon ne booy ñaan kan ngay ñaan mu ne yàlla léegi nga ne yàlla ngay ñaan ba pare dumu yàlla dumu yàlla ba pare di ko ñaan mu ne seete ko ci nit maanaam boo dooree ci nit pour fay na ko may ma 100 francs peut-être bu la ko joxee du sara macha allah waaye boo ko raayee ba pare na salaamaaleykum wa rahmatulah nangam macha allah nga may ma 1000 francs mu jox la am na solo lépp loolu lu ñuy def ci àdduna dañ ciy wax sóoraale am na solo am na solo
ngeen góorgóorlu bu baax a baax. am na solo. attention da mu def na tuuti doomu aadama ak ku mu mën a doon. ak ku mu mën a doon doomu aadama lu yombul mat. am na solo am na solo. alkamaalu lillahi la. macha doomu allah aadama lu mat 100%. macha allah fokk am conseil. macha allah fokk am conseil boo xam ne. macha allah waxuñ sax mu ëpp la xam-xam. mais xelam day kii. am na solo. du yem foofa. waaw mu ñeme encore dëgg. waaw parce que bu fekkee conseil bi sa poche rek la ko. loolu du baax. macha allah loolu mooy màpp lu bëri. macha allah am na solo. góorgóorlu am conseil bu baax. macha allah képp ku ñu invité fii. waaw macha allah bu amee conseil. nga jaar ci kon yombul nag. am na solo. képp bu ngeen di invité fii. na nga xam ne waa général da ngeen leen di dégg. macha allah am na solo. na ngeen am conseil boo xam ne foo xam ne fii mag la doonte mag wala nangam foo xam ne am na xel. bu buggee dem ci kii mu jaar ci moom mu ne ko na nga dal na nga def nii na nga def bul yàq seen kenn bul nangam bul yàq nangam parce que waa général dañ leen di dégg. te itam bugguñu suñu télé yi bii waa général yi nangam am na defee nangam. waaw na ngeen am conseil bu baax boo xam ne jërë sax ngeen defal ko fi bureau. incha allah rabbi débat mu jaar ci moom. am na solo dalal ko ba soog a ñëw fii. wax yi am na solo bu baax a baax moom saa su ne rek bu yëkkatee ay kàddoom dañ ciy am mbégte bu baax a baax ñu ngi si suñu dernier tour de table mais question bu mujj bu ñuy laaj ndax am puissance mu média maanaam rôle média wala biu média yegg na ci ba dëkk fekk dëkk mu ndërmeelu média est-ce que mën na si dox ay jéego ba yëkkatiwaat dëkk bi est-ce que puissance mu média yegg na foofu. effectivement président du média egg na foofu collectif yëpp jàppoo doon benn objectif bi pour ñëpp ñu mën a dimbale dama teg environnement wu ñu jëm contribuer góorgóorlu def lépp ñu mën koo teg ci dëgg comme ni gaa waxee teg ko ci dëgg rek ndax foofu la ma jàppoon tellement àdduna bi ñëpp média lañ ci rawatina ci dakk donc média toll na foofu ngeen góorgóorlu yàlla jàppal leen ci loolu macha allah waaw am nañ mbégte bu baax a baax daal di dalal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon parrain bés yi ñi nekk ci ay kilifa di évoluer nekk ci dëkk bi ñi nekk ay notable ñi ay administrateur ñi ay businessman car macha allah lii ku ko gis rek xel dalatina parce que ndorteel bu ne daal mun nañ si séntu mujj bu rafet ba tax na xam naa noonu la ñuy def delloo antenne bi parce que yéen a ngi ci seen émission bi nga xamante ne moom lañ doon dalal l'ensemble des parrains nekk fii ay notable ci dëkk bi xam naa dañuy wëyax yéen ci suñu yeneen jotaayu plateau ndax journée bi tey gëm naa ne gars yi duñ ko bàyyi kenn te incha allahu rabi di ngeen ci teg seen i bët jazakumullah vraiment kontaan nañ si yéen bu baax a baax di safoo ñii di seetaan waa Jama TV merci beaucoup. non baax na maay pele d'erreur de moom man maay pele d'erreur de plein ba déedéet aca am na solo macha allah léegi xam naa bu pare non kontaan nañ xam nga rek xam nga macha allah macha allah macha allah am na leen yoo xam bëgguma ko woon wax si plateau bi mais Moussa jële en tant que parrain wax na vraiment affaire bi comme que si biir waxam la lépp lu am terrain am loo xam ne waaw merci beaucoup kii kii bu ñu nekkee si ceeb si campagne xam nañ li ñu fa war a ñu ne dem nañ si Moussa Moussa jërëjëf bu soobee la ñu ngi fi jërëjëf kontaan nañ Maintenant, l'équipe va constituer après voilà après vous il n'y a pas de souci, on est prêt à vous accompagner et surtout vous amener les hommes qui parce que hier je suis venu ici avec un grand kilifa on a trouvé ici Sarr Ngor et Mame Pierre donc mu ne lépp lu ngeen xool Sarr te lii wax mën na ko lijjanti il est prêt à vous accompagner c'est le DG du musée des civilisations. Oui, je connais, on l'a présenté, on l'a rencontré avec lui 2 fois. Il est venu ici. Oui, on dit qu'il est venu ici. Ok. Allez, merci beaucoup. général a classé
mais digoto a pari haɓɓanan ɗo Waaw, ana woni couleur ma alliance de la souveraineté. andi ɗo mi jaɓata ɗo mais yo tiga ya jami jeyi Ablay. abbe nera Najaya avocado atol ko président haɓɓanan ɗo sala akbari kono wolde adde téléphone mo kerkele nanan ɗo ko ɗum boy ko kon bolam régulier nanan ɗo belam esli bariyanka ko régulier nanan ɗo sala illa bari wonde wawa piiɗo yore gisoo DG gisoo xoolal ci biti dama bëggoon ñu jël Moussa Ndiaye ak gars yi nii quoi benn kii gisal kii nu mu tudd gisal maas yi booy biir téléphone bi waaw kii bi laa bëgg a jël Cheikh Cheikh Jama TV tun an gida Jama de Jama TV de ma production, le titre, carrément, dans les annales de la communication. Hamidou ando ka won ɗon ka andon ande foli jeyama de hande o muñi ande ñallaño golle bela ɗo ndara ko ngoko ɓuri non gonga makko koy ɓeɗo ko mawɓe ni ɓeɗo kadi ko formation on e layde ko formation ko ɗaɗɗo kay sat
d'abord Jammalal Bari Bantinel, assalamu alaikum, monsieur le président. Merci monsieur le président, bienvenue à Jama TV en affaire inchallah après wawa wadde présentation wondu ɗon e mumen mais avant de hewtude e makko en jonnay kadi une dame de fer une dame battante woni Djibo Diallo responsable suddiɓe hewɓe wonɓe toon e Médina Delta P Fass HLM et consort alay Djibo Diallo assalamu aleykum. Waleykum salam Mamadou Badiane. Soƴƴani hen Wittare kanko oƴoto. Djibo Diallo hande hewti ka Jama TV kono yiɗa installation Machallah Jama TV mum no fuɗɗore ni si continue ni ara alhamdoulillahi rabbil alamina. Merci Djibo Diallo, responsable des femmes de Médina et consort. Il est marqué responsable il est marqué responsable tedduɓe teddinaɓe ka saare ɗo woni général Pikine Massi. Général on jarama on salminama. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray hande kadi en hewti ka Jama TV ɗo ala noon ko wawi en wadde taw sina wiugol alhamdoulillahi rabbil alamina e yetti Allah subhanahu wa taala e poyinji boyi inchallahu rabbi e garo e majji. Merci général Pikine Massi, un responsable des jeunes de Massi wonɓe ɗo e Sénégal e wonɓe kadi vraiment dans le monde entier ressortissant Massi ko woni hoore on salminama. Eɗen mari kadi un responsable woni monsieur Aliou Bari, kamɓe noon ko kamɓe nane président Makuno kamɓe secrétaire maɓɓe on en jonneɓe parole on ɓe wawa kamɓe kadi présentade ɓe addana en kadi présentation équipe moɓe wondi on. Monsieur Bari on jarama. Assalamu alaikum Jama TV, assalamu alaikum aduna, assalamu alaikum Guinéen ɓe wonɓe ɗo e Sénégal, assalamu alaikum Sénégal. Hay alhamdoulillahi rabbil alamin. Haray mi weltanike Allah, mi weltanike nulaɗo muɗum Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, sabu nde hunde ƴettande ɗo ko hunde wonnode e lawol depuis neeɓi. Haray kono président on holliri noon mi présentay taw équipe on après si aren e débat ji ɗi. Haray so yi ka tabal ɗo no joɗora noon Amadou Badiane ka joɗiɗa ɗon ka sengo ma nano ko président Bari Jammalal Bantingel, président association alliance de la sous-région hoore kadi promoteur wonɓe ɗo e Sénégal ɓe ka jungo maɓɓe nano kamɓe kadi haray présidente rewɓe ɓen Médina e ka association alliance de la sous-région no enne Djibo Diallo handi kadi kanko ni présidente séré Djibo Diallo séré ɓurɗo jandude on fendo ɗo e Sénégal wonɗo Médina. Haray emin Mamadou Aliou Bari e secrétaire ka association alliance de la sous-région ka jungo annana ɗo responsable des jeunes de Palaga International de Massi général Yagouba Palaga Merci monsieur Barry, le secrétaire général alliance de la sous-région. E garta e monsieur le président hande monsieur le président mi weltanto Allah mi weltano d'abord e présence mon on ɗo hande ɓay on senike ka loko Jama TV ɗo ko honno waɗɗon ɗo constaté d'abord avant ɗo tolade ka plateau ɗo. Merci ko mi weltike ko Allah walan ɗo tagguɗo en on tawni e nde ñalande tawi ɓe yi'ay sifa ɗum ɗo yeeso meɗen tawa kadi ko ɓiɗɗo meɗen payko meɗen janganakujo men guinéen ɗo taw ko kanko ƴetti jawdi makko
formi e tippu udditani en ɗum ɗo miɗo welti ɗum ɗon ko goo miɗo welti ko tawi onon sukaaɓe ɓen wonɓe ɗaɓɓuɗe ɓen tawa o wakkiloto yaññude anditanon en ko feƴƴuno hanki miijitano ɗon en ko aroyta janngo tawa o waɗana en suka ɗin fiiji ɗo eno welinmi no fotini surtout komi ndaari mi tawi kadi o invitation ɗo haa mi yiya kadi ɗo wakkili en futude yimɓe ɓe kafuduɗon kadi médiaji goo tawa yo ɓen ɗon kadi comme fooli média ɓen kadi ar participa e ouverture mon on ila welti ɗum ɗon par ce que si goɗɗo so heɓi ko adi kon tawo ɓe inni mo unanaali nene mum unani nene goɗɗo wona nendi o faala ko dumo donc hara yi'ugol ɓeɗo ka plateau ɗo ila welti ɗum ɗon haray komi innata enen guineyeɓe ɓe koye wallinir jollidiren juuɗe wonen nene gooto baaba gooto si tawi woni gooto fof heɓuɗo ko mum kon o warri ni o nodditiɓe kafi ɓen ɓe warri ni vraiment hay enen en ɓernde men nde hiɗen anndi e weltoto e kadi ko yeeso wonɗen e yaade mi weltano noon kadi ɓemi kafidi plateau ɓen ɗo hannde ko ɓe so nani no inne Malal Bari so nani no inne président Malal Bari ko ɗum waɗi simi inni mi wawata yewtude ɓeɗo ɓe ukka yewtade yewtere maɓɓe nden par ce que ɓe inni doloke ma on a wawata fewtude mo wiyamo laba ko jama o wiyanay ma mo himmo laba si tawi ɓeɗo yewtade hara min kadi ɓerdade waalaki somi yewti ha mi innama joni albarka en bimbi tawi ɓeɗo yewtade hara min ɓerdande waalaki hande kala ma guinéjo arɗo yii sifa o motivation ko waɗɗon ɗo kon sénégalais guinéen tawa eɗon nodditi fuu woɓɓe no janngude kamilu ka yaasi woɓɓe no nder ga eɗon nodditi kadi ɓe kafuduɗo médiaji ɓen ɓen kadi no participe min ɗumnayi ko yo Allah nawran e yeeso fondoji men ɗin kadi ko ɗaɓɓuɗon ko fuu yo Allah okkor on e muɗum komin toroto on noon ko yo fottu hunde nde wawata onde nde ala seefu seefu kadi anda jullere nde o jooɗi nden ko jama on joƴƴinimo ɗon sa nani ñamugol duuti marché ko ɗaɓɓugol golloɓe si golloɓen addoyi ha gayni an a hendike ɗum a watti ka jiiba ko sa inni alhamdoulillahi rabbil alamina koye fof fewnu ko yiha salminaɓe ɓay noon hara yewtere nden ko kafaɗum mi ara ha ɗum e débat on taw Merci, Monsieur le Président Djammalal Bari Bankinel, président de la sous-région, Alliance de la sous-région du moins, comme on est responsable dans une structure. Manada Horema, on y est à chaque fois des événements culturels, des événements religieux, Kasoumayeje. Donc, Hareke de Wondikadi et Dio Diallo, présidente de la sous-région, présidente Sere Dio Diallo. Hande Sere Dio Diallo ari déplacement ma ari ha ka Jama TV ɗo ko honno wawɗa wiide hande responsable ɓe guinéen ɓe sabbinoɓe so kadi ɗo initiative ji moɓindirgol jama ko communauté guinéen o fo e sénégal fo wona hunde wotere haray ɗum ɗo hannde kadi ɓe siliti piiji fuy ko ɗum woni koye jokku en ɗam koye jokku en ɗam moɓodiren seltinino enen guinéenɓe ɓen enen guinéenɓe ɓen so moɓodiri en hoolay sénégalais ɓen kadi so wattike men ɓe ɓurta e wallude giɗo jama ko waɗɗo ko machallah ko jammalal wowli fof ngata wowde ɗuɗi ɗum ɗon non andi o andi ɓeɗo ko ɓe maasi ɓe hersa wolugol public haydi général ɗo mais Dio Diallo hande étant responsable des femmes vraiment hande hiɗa responsabilisé femmes ɓe ɗon suddiɓe ɗuɗuɓe ko honno hande onon suddiɓe sabborɗon Jama TV eɗen sabbori Jama TV piiji fof eɗen sabbori ɓe ko cérémonie eɗen sabbori ɓe ko deftere en ɗam eɗen sabbori ɓe partout dal ay taltakoje général Pikine en étant un responsable des jeunes Palaga Massi haray hande on tolike ɗo ka Jama TV ɗo
Et remercier d'abord au passage nos confrères qui sont là, woni Foli Média e déplacé qui arrive ɓe tawama e ouverture télé on. Général Pikine hande ko no yiiɗon ka Jama TV ɗo? eyyi ko welo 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 ngo min yii ɗo ngon ko welo welo futugol par ce que en tawi ɗo communauté lebo on fof e communauté sénégalais on fof e maire de Wakam on fof ko wiɗon kon e sage on fof e sornaɓe kadi wonɓe Wakam ɗo ɓen fof haray ko welo welo molnago woni ɗon weltano Allah subahanahu wa taala e fota e weltano Foli TV weltano Top TV hande kadi weltano Jama TV par ce que ko ɗum ɗo woni développement ko ɗum ɗo woni démocratie ñande goo mi yahno ka Foli TV après mi lamdiɓe mi yewti ɓe wi hiɓe yiɗi heɓugol yimɓe buyi jeune guinéen ɓe tawata waɗay koɓe watta kon par ce que koɓe wiyata kon feccere gotal wela dande bon hande confirme par ce que ɓe hewti ɗo bon hiɗen andi tagaɗo ko wiyete kon ko matran matran hatta takunu bahran ko seeɗa seeɗa hande si tawi piiji buyi hari ɗen mari ɗo radio ji bus ɗi tawata e jeeyaɗi kono noon haray communauté men on ne jeeyi toon mocceji kono hande Allah waɗi onon o wudditani en téléji ɓe jogui ɗo hande téléji tati ko waɗi ɗum ɗon fof ko jang on so jang woni e nokku ɗum fof heɓoto e nokkure nden haray vraiment ko weltanagol ɗon weltoro initiative on weltoro Jama TV fota saabu particulièrement noddude e welde ko notede kadi ɓuri welde plateforme e bela jooɗi après o yewti o innimo gilan invitation bon ɗum mi déplacé mi wawi arde bon mi tawi ɗo kadi noon
goɗɗo no waɗi démocratie añana hoorema haray particulièrement meɗen anndi hiɗon fuɗɗade noon gollugol ngol par ce que ko terrain o woni kon fof haray wata on yawan mawɗo wata on haawano paykum wata on yawito mo yaadoton on fof jeunesse on fof haray meɗen faalayo Jama TV e télévision ji wonɗi ɗo ɗi yo wallu en e bawɗe makko haa démocratie ñiiɓa ko wiyete démocratie ko annda kaari ko kaari woni kaari na e waɗata ɗo garwale hay e gooto kono hiɗon anndi communauté Guinée wonɓe ɗo ɓen hiɗen laƴi programme ji bus ino laƴi jooni noon hannde média ko ardugol ko addata média ko décentralisugol ɗum ɗo mo be tega ɗum ka place mum hara en jaɓaali corompeede par ce que kala leydi marndi corompe yaagal ndi leydi ndi avancata ɗum noon ko naa leydi ndin ko yimɓe ɓen haray men torike on onon Jama TV on wattitude e média ji heddiɗi goo wata on jaɓu soodeede wata on jaɓu yeeneede jaɓee noon gollude ñaama artike mon comme no gollirɗon haa heɓuɗon ɗum ɗo ni kala ko annduɗon développement jeunesse mo wadde walla yurmeende mawɓe walla mawɓe men ɓen no noddite en ko tawata koye hoore siratal mustaqima koye hoore goonga haray participe e murandu mum bon wiwgol ɗo jooni mi yahii to lan noddude on inna on oɗo émission arrangealan comme min mi waɗanoma invité nokkugoo e télévision wooduno ɗon iɓe ƴatman nodduɓe wiiɓe jarala lan invité on ɗon e on ɗon tan bon jooni noon particulièrement ɓay ko wonde woldirande ko goonga haray en fuɗɗike golle ka Jama TV ɗo haray koyen wakkilo hara en jaɓaali e corompeede e nder muraɗ ɗi ndaaren ko wawata en ñiiɓindinde kon par ce que siɗa ɗaɓɓude goɗɗo siɗa ɗaɓɓude ka goɗɗo a ndaara an ko marɗa kon siɗa innude goɗɗo jaɓaali wadde démocratie kam on an kadi a ndaara ko marɗa kon kala mudaɗ en tawɗen himo towni junngo fii ardagol en en tawiide himo il est capable pour ardagol en jonna e mo happanen mo kadi délai e ko ardoto en kon kono hiɗa ardi tun huunde délai mayre ala te wona antu woni antum ɗum ɗon kadi haray ko erreur ji molanaɗi haray noon ko wawete wiide Jama TV haray on départ yo Allah okkoy on yo Allah okkido en arrivé moƴƴo par ce que départ on ko wono ɗum ɗo ni arrivé on ko tuma tawata on ndaara heɓon 2000 bi 1000 bi ko tawata hara vraiment ko ɗum ɗo woni arrivé men on bon haray ko ɗum ɗon marno kon ɓeyto ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah d'accord merci monsieur général la nganndu hedditi ɗon on noon ko paykongal jarama mo salmito haray musidɓe ko Jama TV ɗo wonɗon cher communauté guinéen mi torike on mi jeeji on noon kala événement marɗon haray sene golliden inchallah hatta noon kadi jonne monsieur Aliou Barry o waynto juste 2 ou 3 mots o wawa wayntade voilà non min haray ko mi wayntonɓe d' abord ko wigo kadi alhamdulillahi rabbil alamin ɓe fuɗɗori jam allah e lami ɗo kadi jam haray komi tori komi habbori e Jama TV ko rassembleur ko moɓidirgol e kala ko tawɗon kon ko message bonnayɗo haray lam tori on wattane hiila e makko hara o feƴƴali ka média mon ɗo kala arɗo ka média mon ɗo tawɗon o wolay haala tawi ka sendidira en tawi ka bonnay hakkude men haray introduisé sigaɓi tigi ɗon mi toro on yo surtout collaboré onon e comperɓe mon ɓen ɓiya média ji heddiɗi waɗon synergie hakkude mon jogodiron créon waɗon syndicat hakkude mon hara wona argol waɗgol concurrence fi bollidiral ngol il faut reconnaître ɗo mi wolino ɗum en nokkugo e télé goo e télé ɓurɗo en délivre enen communauté guinéen on ko Folli média après adi Top TV hande si Jama TV ari ko alhamdulillahi rabbil alamina haray men tori on waɗugol collaboré hakkude mon jonnodiron idée ji ɗi alana yo fotti e terrain on ha saw ɗo mamila immoɗo mi yaha Folli média mi sabota Jama TV mami jooɗo Jama TV ɗo mi sabota Top FM non interdisé ceeɗi ɗum wone média rassembleur média moɓowo kala on nani ko ɓe wakka ko communauté wakkamo woɗo ko communauté sénégalaise o ko ɗum c'est très important hande ils sont prêts à partir avec nous ils sont prêts à nous soutenir maintenant pourquoi nous on ne se soutient pas entre nous donc c'est ce conseil là que je vous donne et je réitère votre engagement avec les autres médias partenaires pour que nous avancions avec les 3 médias que nous avons merci beaucoup et merci encore je suis vraiment disposé à aider maximum
que je peux faire pour les médias guinéens ici au Sénégal. Merci beaucoup. Merci, M. Barry. Je vais commencer par là-bas. En tout cas, Jama TV, il ne faut pas dire que les médias qui font, il ne faut pas dire que les Kalamandanda, il ne médias, que ce soit télé, que ce soit radio, que ce soit page Facebook, Marda, on est vraiment ouvert de travailler avec tout le monde. Harry Kadimeng invite, Inch'Allah, médias guiding de venir s'asseoir, discuter pour qu'on puisse s'organiser ensemble, pour que l'événement du Wawa, vraiment, comme il le faut, Inch'Allah. Harry, Moussi, un rendez-vous, Inch'Allah, pour la prochaine fois. Aden Kado Bego, Yeuteng, fi ouverture, Jama TV, Inch'Allah. Enjoy.